combat amee ñu sonn si ba combat dubee bu nekk Boy génn ñu tëj barrière génn ñu tëj barrière. Man jaay sama moto bi daa taal moom laa xool. Bay jeex na man pare ragal kankuran xale yaa ngi koy wayal kay molɓe duwale tula ale Sathies makoye ay Eumeu Sène Boy Ndit mo solto duwale la aɗa yaa makoye machallah tay jàpp ngeen ne di ngeen gañ inchallah bi si yàlla àndee confiance bi ci lan nga basé ba jàpp ne tay da ngeen di def saamu machallah ndeysaan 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 amul benn loolu acca kontaan nañ gis nañ mbëggeel gi bu baax a baax mais nag jërëjëf jërëjëf Sadio national ki mooy suñu Sadio national ndeysaan xol bi dara nekku ci ak a baax billaahi tey jooy voilà ndam moom dañ koy yor inshallah bul jooy Serigne Touba xoolal am seen dañ koy tegal bu ñu tur jaru ngay jooy nañ dem tey lamb ji du bisu jooy bisu victoire te dañuy feetu macha allah lii Balla Gaye du Sathies xale bu ndaw la 2 ans 2 ans matti baaraam sawlal am seen paala waaw ñëwal
noonu combat bi combat sarax la boobu ba léegi ñoo ko gisandoo ay mburu ay orange lu ne yaa ngi koy gis nga waaw orange gis nga booy coxatoo nañ ko gis nga booy niñ ko def booy coxatoo nañ ko waa ji ñëw ak banaanam gis nga kenn mësul gis lu mel léegi soxatoo sarate di ko sànni kenn mësul gis lu mel ni pour muy orange bi daanaka jeex na sarax bi balaa moom sarax bi moom yegg na moom xaw ma ban sarax moo dul yegg mais sarax yi moom yegg na orange ak banane yi moom lépp yegg na comme yi moom gars yi rawale nañ ko sarax yi moom léegi kenn mësul gis lu mel ni ko waral quoi waaw instant moom xam nañ moom doomu Casamance la xam nga ñu tam ay doomu Casamance lañu aussi xam nga ñëw jàpp sa combat bi quoi waaw. tey nga woy nit ba muy jooy loolu it nan la def. waaw loolu moom sant yàlla quoi parce que lépp cosaan la quoi cosaan moom buñ la koy woy sax xam nga da ngay kontaan sa xol day feex quoi waaw loolu mooy cosaan. waaw naka la waa Casamance préparé lii di combat bi. waaw waa Casamance daal préparé nañ combat bu baax a baax instant moom Sa Thiès moom ñu ngi koy ñaan moom mu am ndam rek incha allah waaw incha allah rabbi quoi waaw loolu lay ñaan. ñu gis tamit seen présence ngeen ñëw indaale seen art ak seen cosaan lu ci mel ne kankuran ay ñëw. mu nekk tamit loo xam ne vraiment dafa rafet. est-ce que luñ programmé la woon wala yéen da ngeen ko ñëwee ak surprise. non non loolu noonu ak surprise lañ ko ñëwee quoi. waaw parce que culture la. waaw dañu fier si loolu quoi waaw mais moom aussi doomu Casamance la xam nga léegi mooy maanaam ñu indi kankurang bi xam ni woon ni moom doomu Casamance la waaw lépp si cosaan bi la quoi incha allah waaw. mais am na loo xamit dinaa la ko laaj muy confiance bi ma fekk fii ci Géejawaay dañuy daan ëmb nekk koo xam ne am na lu mu leen jotoon def tey ngeen dem on dirait fayu bi naka ngeen di demee ak naka ngeen di waajalee seen dem. en tout cas non violence dañuy dem ak jamo ñëw ak jàmm quoi te xam ne ëmb seen dañuy fay force waaw dañuy fayu waaw dañuy fayu quoi instant yi xale maa gën a kan ëmb seen moo tamit xamal ni que ñun tam combat bi lañu gën a fonk su combat yëpp combat bi dañu gën a fonk si moom. non ëmb day xaar ëmb dañ koy dóor daan ko barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke ëmb ñoo ko mën waaw ay xale lañ nag ëmb day xaar instant daa màgget day xaar quoi waaw. day xaar waaw day xaar aye iyawo Sa Thiès namu nañ la Sa Thiès namu nañ la Sa Thiès namu nañ la aye iyawo Sa Thiès namu nañ la